léegi ñu déglu Cheikh Ousmane Touré li mu wax ci Bob Marley bu jigéen bi ak ki nga xamante ne mooy Ndeye Fatou Mbodj ñu déglu ko. buñ leen wàccewaan nguur yàggee ni ñuy wogosoo noonu xel mu dal mi la rek yow nekk à l'aise maanaam yow xel mu dal mi rek yow mën na lu ne nga tànn ngor ak dignité moo tax réew mi du ko fàtte mag mu ko bëgg tuuti moom moo tuuti seeni jëfang fi nag ñun langue politique bi yàgg nañ ko suivre ci mag yi fii érigé donneur de leçon koo ci fàttali démbam ci politique mu noppi dañu respecté nit ñi liñ fekkee dafa bëri de ci politique suñuy at bëri waaye yàgg nañu waxtaan ak mag ñi tamit. DG yi des te wane seen appartenance ci Pastef. dana leen dàq rek mbaa noppi xam naa nag ñuy waaj a dem ndax man am na ñu ma woo sax carrément expliqué na man damay dem loo ci xalaat. damay dem loo ci xalaat. damay dem. ay yow nguur dafa neex damay dem. damay dem ci Diomaye loo ci xalaat. ci DG yi waaw. xanaa mooy ñi nga xam te Ousmane Sonko nee na bi ñuy dem palais woowuñu ko. ak ñeneen. kenn xam naa ñu bëri ñoo xam ne xam man na ñëpp laa waxtaan damay dem de loo ci xalaat. yàlla ñu yàlla dolli sutura. dem liggéey réew mi wala. déedéet dem ngir sa intérêt dem ngir sa poche saa yi bàyyi bu bëggee naan sama café bi nga laaj ma question yow it Pa Ousmane. waaw naana sa café gi café gi sax. jëlal question bu gudd waaye saa yi ba tijjee termos bi nga laaj ma question saa yi jëlal ci la yore. waaw naana parce que loolu dinañu may après incha allah ñu dugg ci njaayum carte bi ànd ak le président. bu émission nag dafa mun gudd te man waxoon naan léegi du ma def émission bu am une heure temps. xam naa fii ak 15 minutes ñu tàggoo. incha allah ndax ñun suba dañu war a xëy. ci fajar gi moo tax. alors nga ni tontu bi. mën na tàmbali tey ci li ñu gis ci njaayum carte bi ci yow mooy ni su doon élection am na parce que yaa ngi junj sànq ay couplage ay junj aussi 2029 bi. pour yow li feeñ nii ci njaayum carte bi lu yomb lay doon ci Ousmane Sonko fii ba ñu jëm 2029. dara du xew balaa may ñëw foofu. dama bëggoon interpeller les autorités administratives. ci lan. et le ministre de l'intérieur waaw li xew Tivaouane. man wér na ma ne bu Sonko kon noonu nag premier ministre préfet bi du interdire njaayum carte gi. li ko dala si 17 ans ba 50 ans dañuy mballu sa ku la si woo day jooy ni sëñ bi mun ma ko bàyyi mballu rab moo ko def la doomu aadama rab mooy dugg sa xel mi di la mballu loo mballu bi ngay mballu mooy tax awra bi du nooy wala mu dellu mais képp comme si mënta doon même su fekkee mballu bi donte def nga ko 20 ans incha allah boo ñu woy si kàttanu yàlla une semaine ñu fajal la mballu bu dee nag awra bi nga xam ni day dellu chaque jour ma fàttali leen awra kenn du koy yokk dañ koy faj mballu problème mu sidit la ndax soo mballoo mballu yu yàgg sa sidit bi si kaw ak sidit yi nga xam ne ñoo koy dimbali sidit yooyu ñooy am problème léegi su ko defee ñu dañ lay proposer pommade bi ngay jël faj awra bi booy faj awra bi nag en même temps day am garab yoo xam ne moom lay àndal pour nga koy naan maanaam pommade bi moom day tax sidit yi wér mais garab yi ngay naan mooy tax ñi nga xam ne dañuy am problème bis bu ñu demee ba war a sëy ak seen soxna rek dañuy dem ba war a sëy ba awra bi jóg rek ñu war a sëy rek awra bi wàcc góor ñu baree loolu moo leen dal bu ñu waree dem bay sëy awra bi jóg ba ñu yaakaar awra bi wàcc ñu yaakaar dañ leen liggéey sa aw mooy liggéey wala sa ñaareel man leen du liggéey mooy takk xal liggéey ku ñu ko def doo yëg maanaam sa awra sax du jóg mooy tële képp koo xam ne sa awra mi ngi jóg di wàcc xam ne kenn liggéeyu da nga mballu wala yeneen feebar yi may bëgg a wax am na koo xam ne aussi ndeysaan benn minute sax du ko mën a sëy loolu feebar la képp koo xam ne benn minute sax mënoo koo sëy xamal ni néew kàttan mi ngi ñëw néew kàttan mooy dem ba nooy ba lambax ba du jógati balaa loolu di ñëw da ñuy woo incha allah ñu fajal la ko ñu naxuñu kenn ku ñu yónnee sa xaalis ak nu mu mënti toll dañ la koy yónnee say garab incha allah si kàttan yàlla feebar yi may lim nag da koy def mballu da koy def jabet day néewloo kàttan li ñuy wax cancer prostate buñ ko opéré da ngay néew kàttan li ñuy wax siti da ngay néew kàttan li ñuy wax hémorroïde day néewloo kàttan li ñuy wax tension day néewloo kàttan ak bi mujj mooy ku dem ba nekk mag am 60 jëm kaw
da ngay néew kàttan képp koo xam ne da leen incha allah dañuy woo si numéro bi 77 125 40 90 képp ku ñu woo incha allah dina la jàppale si kàttanu yàlla asalaamaaleykum wa rahmatulah. gars yi dañoo am seen fulla ak seen fayda bi ñuy jàng benn homme politique fayalu leen seen jàng buñ demee ba nekk des commis de l'état buñ nangu kenn du leen manipuler loo mënul woon def yaa même pas 6 mois bul nangu tey kenn def loolu muy benn foofu nag le ministre de l'intérieur laa interpellé monsieur le ministre 2 ans yi passé interdiction manifestation activité politique gisuñ ko fi bu ñu delloo ginnaaw ministère de l'intérieur du rek ziyaare kër sëriñ si ak organiser élection non du loolu dafa am des acquis yoo xam ni 2 ans yii nguur gi dañ ciy liggéey ku mel ni Maître Bamba Cissé daf ciy liggéey lu bëri xoolal Maître Bamba Cissé avocat de Ousmane Sonko. oui très proche nekk na fi ministre de l'intérieur amul benn activité opposition bu mu fi mus a aaya moo tax sant bee naqari rek sa mbokk boobu mais du ma dañ ci di ko jooy comme ministre de l'intérieur. Maître Bamba Cissé xoolal artères yi. oui xoolal lim ci liggéey mi ngi mel ni amul. xoolal débat ci xénophobie bi commencé waat juddaat avec les soi-disant nationalistes et autres. quand même. xoolal màññaa yi ni ñu ñëwaatee. non mais c'est dommage gis nga ñun li nekk di dund nii naufrage maanaam ñun dañoo daje ci benn gaal rek ñu nekk di këpp gaal gi moo tax j'interpelle le ministre de l'intérieur suñ ne interdire nañu vente de carte à Tivaouane moom ñu xam ni mu mel biir Tivaouane loolu wax la. même bu dee moom yoonam newu ci même bu dee moom ordonné wu ko. tâche la ci moom tâche d'huile la day mel ni moom moo ko santaane na veiller ci liberté ak acquis démocratique yi nit ñi am ñu dëggal ko du yoon saay du yoon nañu bàyyi yéen nii bu fi Ousmane Sonko nekkoon premier ministre ba tey benn préfet du aaye loolu nañu bàyyi yooyu maintenant njaayum carte gi moom lu leer la xam nga newoon nañ Pastef du jaay 100 000 cartes man bañ déparé ci jour ba laa ne riir bii ma gis moom bu continuer Pastef ci moins de 1 mois dana jaay 1 million de cartes parce que début bi dynamique bi dafa mel ni 100 000 cartes loolu par 24 heures. waaw nga xëy bis ñun la ñu ngi ci 500 000 et quelques cartes yàlla mooy suma seede. bi coowal. salaam les gars maa leen di nuyu di leen ziar j'espère que vous allez bien dal leen a jàmm ci chaîne bi di Diégo Espoir chaîne bi ci actualité lay wax ci divertissement ak bépp sujet boo xamante ne day leen intéressé sama gars yi Cheikh Ousmane Touré tey ñëw na ci largement donc dernière actualité yi am surtout ñi nga xamante ne ñooy ñenn ñu bokkoon ci Pastef dafa jugee rejoindre li nga xamante ne mooy parti bi nga xamante ne maintenant président Diomaye moom lay waaj a taxawal. donc mi ngi def ay révélation comme quoi que ni y a des DG yoo xamante ne dinañ jógee Pastef rejoindre donc fi nga xamante ne mooy Diomaye te tey loolu la ki nga xamante ne mooy Ndeye Fatou Mbodj wax et en réalité man loolu lépp du ma bett et loolu lépp amul solo en réalité li am solo mooy que ku ne xam na ne force politique bi ki ko yor ku ne xam ne popularité fii ci Sénégal kan moo ko yor force politique bi ku am légitimité politique ku ko am donc je pense que à partir de moment là tey ñoom bu ñu quitté je ne pense pas que ne mu wàññi lu bari Ousmane Sonko et au contraire pour man daf koy yokkal en réalité loolu day yokk Ousmane Sonko lu bari xam nga donc Diomaye diir bu gàtt la ku ko tànn tamit ngay sono sa bopp parce que diir bu gàtt la maanaam actuellement nii 3 ans yi sax motut mën naa ne 2 ans moo ko fi mat dese parce que beneen année bi ñu dañuy dugg benn année électorale mën naa ne wax sax 1 an parce que booy xool 2027 année électorale la je pense bu ñu rombaatee fekkee dafa dissoudre assemblée nationale fekkee couplé élection yi mën nañu wax yu yëpp ay campagne ngay nekk di politique kon moom pour ay mbiram day gàtt et je ne pense pas que ne tamit nguuram mën a àgg fekkee dafa dissoudre assemblée nationale ñu dem élection locale et bu ñu demee élection locale Ousmane Sonko daf koy dóor largement ca boobaa nan la Diomaye war a def laay wax leen rek la mën a def mooy démissionner parce que légitimité bi du ko amati gouvernement bu mu teg
danañ ko daaneel te bu boobaa nguur gi moom mooy Sénégal moom mooy taxaw parce que moom benn dafa imposer force ñaareel ba waxtaanul ak ñi nga xamante ne ñoo yor majorité bi au niveau de l'Assemblée nationale mooy Ousmane Sonko ba pare bëgg léegi bu ñu ñëwaatee nekk majorité booba je pense que ne Ousmane Sonko dafay am gën a am ay argument pour li muy def mu mën a am fu mu ko teg donc actuellement ni Diomaye ci foofu la nekk moo tax boo gisee ay Macky Sall di ñëw ñeneen di ñëw moom mi ngi xool nan lay amee mbooloo te xam na ne amul mbooloo donc pour mu am dara nag ci élection yi jëm il faut que mu wuti fële daal di ci ñoo xamante ne ay mbaam ay ñemi mbaam donc moo loolu gars yi di wax coalition ñoom mbaam donc je pense moo tax fu ne mu wuti fa waaye jeu bi mi def nii moom moo ci perdre rek à la fin moom moo ci perdre rek te du ci gagné dara tey jii yow yaa ngi bàyyi ñi nga xamante ne tey ñoo la fal war leen ba pare nga ne yow ñi nga xamante ne ay 10 jours ñu ànd ak yow mënoo leen a war loolu noonu budul def loo neex lan lay tudd en tout cas ku dem ci Diomaye na nga xam ne diir bu gàtt nga fay dem après Ousmane Sonko mooy ñëw gouverne te gouvernance Ousmane Sonko dina neex dina yàgg incha allah ci kattanu yàlla ak mbaaxam parce que yàlla nag du jaarale nit fu metti ba pare mu ñëw di la teg yeneen yu metti non loolu du am incha allah day